jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm mbokku internetu info Actubuzz ñu ñëw nag tey rek ci ab xalaat boo xamante ni comme niñ ko gisee muy audio boo xamante ni dañ ko wax jëmale ko ci ki nga xamante ni rek moom moo di Serigne Moustapha Dramé nag ñu koy wax yàllay kase mu nekk koo xamante ni ku nu min la ci télévision yi fii ci Sénégal di yëngu itam li nga xamante ni moom moo di wàllum fajum aada ak cosaan ginnaaw boo xamante ni rek gis nañ ab vidéo boo xamante ni daal mu ngi ànd ak benn audio boo xamante ni dañ cee xamle ni moom kii di Serigne Moustapha Dramé dafa doon maanaam rek doxaan boog ñu jaar ci digg bi rek ngir mu ma gën a leer doxaan ki nga xamante ni rek soxna jàmbur la dem ba sax di ko wax naan koon bu sa jëkkër tasoon rek duma xaar li nga xamante ni mooy idda ju mat mais dama lay takk bu nu xëyee rek dama lay takk wuuf li nga xamante ni rek moom moo di njaboot bi mu nekk comme niñ koy faral di ko gisee fii ci réewum Sénégal lu ci ëpp rek ñuy wàññi ay njàqare wala boog ay wàññi ay secret ci képp koo xamante ni rek njorta nan wala sax nga nekk koo xamante ni ku siiw nga ku nu xam fii ci réewum Sénégal bu ñu bëri nag ñu ngi wax moom Serigne Moustapha Dramé ñu bëri di ko kaasal rawatina ñenn ci patriote yi ñii naan moo ko def ñii naan defu ko waaye li ci am solo rek mooy moom kii di Serigne Moustapha Dramé li ñu jaaxal ci saar yi nga xamante ni ñu ngi koy faral di ko gis fii ci réewum Sénégal ñu koy def des fois di ko jëmale ci ay kilifa gis nañ fi ay kilifay diine yoo xamante ni noonee lañ leen def dañuy jekki-jekki rek weer leen ci adduna bi ba ñuy yàqu yaxeet li ko ci ay audio yi WhatsApp yoo xamante ni daal ñoo ngi koy def kon bu ko defee daal day mel ni rek jot nañu indi ci ay xalaat tuuti ndax ki nga xamante ni moom moo wala boog audio yi nga xamante ni moom lañ tasaare dafa nekk ay audio yoo xamante ni benn voix rek lañ dégg muy audio yu bari yoo xamante ni dañ koo jël collé ko voix Serigne Moustapha Dramé rek la ñuy déglu te dafa mel ni sax audio yee nekkul benn jour may day mel ni ay bis yu bari rek ñu boole audio yenn audio yi leen ci neex dal di koy monter bu ko defee rek loolee day bu mel ni rek du jar sukkandiku wala di ci bàyyi xel même bu fekkente ni moom la ndax kat waxtaan bi moom kii di Serigne Moustapha Dramé ak ñeneen ñi mel ni moom te ñu leen koy def nekkul ni waxtaan bi ñoom rek ñoo doon wax ndax kat waxtaan la bu waxee waxtaan ñaar lay doon moom la ñuy wax waxtaan na la ca gën mooy kii day wax kee delloo ko te day mel ni rek bu ñuy partager toujours audio yi kenn rek la ñuy partager duñ partager ki nga xamante ni moom la doon waxtaanal ba xam ñoom ñaar lan moo waral seen waxtaan wax ji kii wax ana lan moo ko wund ak it fan la wax ji tàmbalee kon daal mais jël waxi kenn nit rek partager te yow li nga doon tontu kenn xamu ko loolee day mel ni daal jërul di bàyyi xel bàyyi xel bi ba mu ëpp wala boog ñun duñ ko bàyyi xel ndax kat audio yun boolaate ba mat juróom-ñeenti minute kenn waxi kenn rek te kam doon waxal mu ngi ko doon tontu ñu nekk di waxtaan ñoom ñaar toujours kon bu ñuy monté ti saaru demee nii daal bëgg ni ñu jox ko cër nan fexe ba jël waxtaanu ñaari ñëpp ñu bañ a tëb benn audio buñ mënee sax boo fekkee am na ay écriture ñu boole ko def ay capture ñëpp a xam fan la waxtaan bi jóge lan moo ko fan la démarré ba fi nga xamante ni fi la yam mais du jaadu ñu jël waxi kenn nit rek di ko collé ko di ko partagé waaye itam mënuñu wax mukk te duñ bàyyiloo xarit ñi nga xamante ni ñoom la ñuy partagé seeni wax dañuy faral di wax ni kat nit li nga xamante ni kat moom nga maanaam bu fekkente ni danga même bu fekkee doonoo dara itam war ngay bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ni doo ko nëbb sa boroom nga fexe ba bañ koo nëbb say moroom rawatina ñi nga xamante ni ñooy waa adduna bi loolee daal mu nekk loo xamante ni lu jara bàyyi xel la mu nekk loo xamante ni lu jara bàyyi xel la jamono ji kon jërë ngeen jëf ci teewlu bi Info Actubuzz